da ngay xeex ak ku ko mën nag xam li muy def te du ma bàyyi yow soo foogee ne comme suñ ma woowee nga dugg damay ree rek noppi mais xam naa li may def yow da nga foog ne nii ay yëfi internet yi hey nii nga yaa ngi Amérique maa ngi Amérique te ba nga ma tëkkoo ba tey maa ngi New York buuse wu ma xam nga suma adresse mais damay toog sa nit fëgg bunt bi ma tiit ma tiit ma làqatu parce que nekkuma lépp yow Malick yaa ma ko teg yaa ma traumatisé ba foofu yaa ko def yaa ko wax ñëpp gis neen ko nga traumatisé ma nekkuma fu mu nekk faaw ma jëlaat vol vite fait demaat suma thérapie won ko lan moo ma dal tegal ko lépp wax ko ñu bindal ma kayit ma teg parce que wéruma damay tëdd ba guddi sa am nightmare because affaire bi day ñëwaat suma image bi léegi-léegi ma nekk di TikTok di reetaan kontaan gisaat vidéo fi may menacé suma àdduna yàqu lii yëpp nga ma def ba pare nga ne danga may deport nga ne yow da nga am doole Amérique da ngay béel sa bopp which means ne Amérique fii amul droit kon réew mi amul droit yow Malick Nar ni ngay toogee di tëjlu Sénégal noonu nga ko mënee Amérique that's very bad loolu dafa tiitlu ci réew mi loolu dafa tiitlu nekkuma lii dafa métti torop lii yëpp nga ma def danga ma teg coono danga ma teg coono dama stressé fu mu nekk restaurant yi ma doon dem yëpp ñemeetuma faa dem damay toog di dox nit romb ma daw loolu yëpp yow la fu mu nekk man suma dund bi fan la jëm fan laa jëm Malick Nar amoo green card amoo passeport amoo xaalis te bi ngay dugg yow Malick dugg ci man ci nga juum parce que muusuloo yaa am sa xaalis yaa ko joxe yaa takk sa jabar yaa ko tas yaa kaalu sa bopp yaa menacé nit yow yaa doxa dox duul ba takk sa bopp ci ginnaaw jox sa bopp justice yow yaay kan ba war a mën a toog ne dangay déport nit fii ci Amérique yow yaay kan banaan dangay rey nit fii ci Amérique ba pare bail out ko gis nga let me tell you this about America I was reading it with my lawyers fii kenn du traité nit live ndax dafa am ku traité noonu nit noona mi jaar fa rey ko ñu jàpp kooku dëkk bi kenn du fi traité nit man dama bari noonu léegi nga traité ma benn noonu dégg ko dem rey ma yow la yaa ko wax loolu sa stupidité moo fa yegg te lii du la wàcc del read di understand réew mi ni muy doxee del read di understand fu mu nekk ni yow yaa am sa xaalis yaa naan am nga xaalis mais Sénégal yépp a la jéppi ba kenn mënut laa faral yow kenn mënu laa faral ci sa xaalis la nit ñi jéppee ñi lekkoon sa xaalis ñoo la weer sa jabar te ndekete sa duul ak sa menace yëpp sa duul ak say menace yëpp yow amoo passeport américain bi ngay wax di ko tiitalee nit ñi Malick Nar gis nga boo dofloo ba invité yow investigation ci sa bopp yow Malick Nar nga xam ne jamono Covid bi lu bëree fi xew
nga xam ne jamono Covid bi lu bëree fi xew gis nga boo dof-dofloo ba invite investigation ci sa personal matter sa personal issues yow ak fédération yow ak USCIS yow ak sa claims yow si dëkk bi di nga xam ne sëriñ dafa am fu mu am Amérique waaye di nga xam ne dem ci internet bi di wax ñu naan moo ko tooñ wax na dëgg ñu naan la soo ko jàppee ñefal ndeem fii du demee noonu dof-doflu da nga koy yemale Sénégal nekk nit moo tax bi ma xamee gel bi nga biiral doom ji tafuma ko fii bu ma ko tafoon rek yaay ji ci boppam wala lii house nu mu tuddati house of land ñi dee amee xale yi what's the name again xaaral bindal ma house of land gis naa message bi naa ko liir bind ma rek house line security non du CPS house line security DPI non xaaral léegi tey suma xaaral ma def drop it ñoom moom homeland security thank you non du DK ban DK xaaral drop it moom léegi tey ñu wax la lan la non de gis naa li nga ma bind de ci problème Ibou Laye Sarr bi mais jigéen boobu duma ko mën a wax jëkkër ji suma xarit la mënuma ko tudd homeland security ñoo lay woo homeland security nga taf xale ci internet bi benn noonay ñëw ne benn psychopathe Cheikh Ahmed Cissé taf na xale nga na ñu jox leen preuve ñu ñëw na la loo doon tafee xale bi parce que dama mën a communiquer xam àddina moo tax xale bi du dugg te dinaa wax li ma neex nit ñi déglu ko ma pare tëdd ndànk nelaw mais yow xamoo dara xamuloo dara saa yoo ubbee sa gat gi puub nit ñi jéppi la Ibou Laye Sarr moo la ëppoon coow Amérique information yaa ngi wàcc New York nii nice da ngeen ma war a defal justice pour Cheikh Ahmed Cissé parce que Malick daf ma traumatisé Malick Naar dinaa la wax dara tey te soo foogee de waxi internet la yaa ngi nax sa bopp man defewuma noonu man doxewuma noonu dama ne yow Malick Naar dinaa la translate to justice mais duma ko def ci 2025 bi 2027 wala 2026 man life du tàkk rek may xëbëba bi duma doxee noonu talaguma yéeg ak wàcc mais yow du danga yéeg live traitement ma ne dinga ma téegal man dinaa sukkandiku ci luwaaw réew mi Amérique fii ba jëflante ak yow ci luwaa duma la menacer ndax duma dara waaye barke Cheikhu Tidiane mi ma yaakaar lii may wax su fekkee waxi internet rek la yàlla naa dagg ci tarixa Tidiane yow dinaa la noqulu ci justice jox la dëgg wala mu jox ma dëgg billahi lazi laa ilaha illa huwa aw ma yaay ju ñuy saaga just like that yëfi caaxaan yi nii dooma ci yàpp maa la gën a jege yàlla maa la dàq jaamu yàlla maa la bu xam-xam te sa ñàkk xam àdduna moo tax nga ne àndalaa buri bi déedéet àndalaa buri benn $60 lay jar benn carton bi $2,500 la ñeenti carton $10,000 benn àndalaa buri $60 diisi laa la koy yóbbulee yaa ngi dégg $60 ñeenti carton yi $10,000 la problème bi ma am mooy ñi ma jox xaalis nu ma leen di poster laa am mais awma problème mu jaay ndax koy xam ne dafa nooy te maa koy dëgëral man damay liggéey téye suma los doo ko los yu mos yow de mais yow sa bos yow dama ciy mos
parce que alalu borom barke nga. moo tax man li may jaay ci àndalaa mosoo cee mos mais yow li ngay dóor man dama ciy mos man parce que nandite sonnul, mbokk yi rek ñoo sonn. hey taaluma TikTok di wax ba sonn fay ko, damay jaay di liggéey, ñëpp xam ma ak àndalaa buri. lu ne jaar na fi, millions yu ne jaar na suma loxo, mais suma liggéey rek a des. suma yaay nag lam sëy suma kër baay mooy doom ju jàng am xam-xam nangoo liggéey tey liggéey, waaye am fulla ak fayda ba ku sa ndey sëyut nga yor sa million ma